mbokk yi kon xam ngeen ni ayatul kursi am na solo lool te am na njariñ lool mooy allahu la ilaha illa hu waxyul qayyum la taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dha alladi yashfau indahu ila bi idnihi yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasia kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa aliyul alim. ayatul kursi yoo ngi noonu ku ko jàng 70 fois mooy sa gàllaju kër jàng ko balaa nga boo jàppee ba noppi 70 fois am nga yëkkatiku malaaka dootoo mooy yàlla ndax da ngay sax ci li la yàlla digal. nga jàng ko ci sa njaboot ak sa alal guddi balaa ngay tëdd yàlla yebal ay malaaka yu lay protéger ba bët set saa boo jullee ba noppi jàng ko dee rekk moo tax sa diggante ak aljanna. mbokk yi tasaare leen vidéo bi ngir kenn ku nekk mën ci jariñu xam importance bi am ci ayatul kursi képp koo xam ni tasaare nga ko yal na yàlla fay la yool bi yal na yàlla jottali la yool bi yal na yàlla fay la yoolu képp ku mus a jàng ayatul kursi. aimé leen suñu chaîne te abonné ci ngir ngeen di mën a jot suñu ay vidéo di MMD Media TV. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.